dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. daleen ak jàmmi réew mi la njiitu réew mi ne moom la bëgg mu sax fi te loolee kilifay diine dañ cee ru ci waar wu yaatu journal ne fa ne gannaaw Touba ak Tiwaawan njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb moo nga woon ca mosquée omarienne fa la julle ajuma ci teewaayu xalif ba di Thierno Madani Tall mi ko wax ne njabootu ko Cheikh Oumar Foutiyou Tall gépp bég nañ ca la mu teew ca mosquée omarienne ba ñaanal ko jox ko itam yóbbal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne xam na bu baax solo kilifa diine yi ci réew mi te dina leen gën a wekk gën leen a aar ci bépp boor ne rafetlu na itam taxawaayu président Macky Sall ci ëttu kilifa diine yi nekk ci réew mi te loolee dina ko wéyal doore ko ci yeggalepp liggéeyu pour mosquée omarienne bi journal L'As ne président Diomaye Faye kay fi mu teg tànkam moo di kër yi kilifa diine yépp mu dugg fa ndokkeel leen Vox Populi ne firnde li moo di ba mu jullee démb ajjuma ca mosquée omarienne ba noppi ca la demee ci jàngu bi seeti monseigneur Benjamin Ndiaye ba wax ko ne dina taxaw ca sanctuaire marial bu Popenguine Mamatar Gueye ci l'évidence ne njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu def ak kilifa diine yi nekk ci réew mi jëf ci rëy na te rafetlu nan ko li nu ñaawlu ñoom waa Jamra moo di Charles Michel ma mu dalal ca palais ba njëkke la ci góor jigéen yi Mamatar Gueye yokku ca ne moom Charles Michel ne ko biir ne réew mi borom ñaari tur yi duñ fi naanee ñeex te loolee te faaw mu leer li lëndëm ba léegi mooy liy tukkee ci rapport yi Le Quotidien ne OFNAC Serigne Bassirou Gueye ma koy jiite dafa mel ni ku ca soppi ko doxalin Mansour Faye mi ngi ciy tudd ne kenn woowu ko kenn convoqué wu ko te kenn dégluwu ko Mansour yokku ca ne ni mu yore woon ceeb bi lépp a leer amul lenn luñ ko cay toppee mu yokku ca ne saa yu ko yoon soxla moo ngi Dakar wala Saint-Louis Sud du Quotidien lu ci mën di am daal président Diomaye Faye moom am na liggéey ndax traitement rapport yi ku nekk ak la nga fésal ak ña nga ca tudd muy Cour des comptes ak junniy milliards yi nu waxoon ca Covid-19 ba ci rapport bu 2022 bi OFNAC mujjee génne lii Quotidien lanceur d'alerte yi itam nañu tey ndax yéenekaay bi ne na képp ku ci waxal nit lu la wóorul yoon dina dal ci sa EDN info groupe WhatsApp la 76 593 89 04 abonnement 500 chaque fermement 500 foofu la mbokk yi ti moo di njëgul luyaas bi nu wàññi woon te ba fii France tribune ne moo taxit am na ñetti junni ak juróomi téeméeri plainte yoo xam ni moo ngay tege ca table procureur de la république di lu doy waar li doy waar moo di accident yu métti yi wéy di am ci kaw tali bi ci mujj amee ca diggante Yamong ak Mbadianeen nga ca Koungheul Direct News ne fukk ak ñeenti doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan Vox Populi ne ca ñooña am na ci juróom-ñaar yoo xam ne réewum Guinée la ñu fekk baax ba tax démb lañ leen suul ca Koungheul Susaane El Malick Ndiaye mi jëwriñ ji ñu dénk dem beeg dikk bi nee na li mu gis ci oto yi nekkul yoon te itam nag du luy wéy faaw mu dakk te dina ci jël dogal daar beneen ministre bu jël dogal moo di Cheikh Tidiane Dièye Tribune ne mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu ndox meeg assainissement bi démb moo nga woon ca dëkk bu sell ba di Touba fa la xam le ne dina def kemtulaay kàttanam ba lijjanti ndox maaka catal ji foofee ca dëkk ba te loolee nee na waxtaan na ci ñoo xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllu wi ñi seen xel màcc jëm ci wàllu tasum xibaar ñoo ni këru tasukaayu xibaar yi ñoo ngi sëngee muy internet bi di rajo yi ba ci télé yi Le Soleil national ne juróomi at a ngi nii ñu nekk ci ay jafe-jafe mënta weesu li nekk ci xët u njëkk journal Bës Bi Le Jour yéenekaay bi ne du lenn lu dul jigéen ñiy xeesal ñi ci jël raw gàddu gi nag moo di jigéen yi nga xam ne dañuy pikiir yoo xam ne lenn rekk ko tax a jóg moo di seen yaram xees te loolee li ci gën a tuuti te mën ko caa jële ne jàngoro moo di cancer am benn xale bu ndaw buy nettali sama naataango yi ne biir na ko ne waajuram wu jigéen pikiir yi mu doon jël ngir xees moo ko faat jeneen jàngoro ju jël bakkan moo di insuffisance rénale libération ne ñi ko amee dialyse la ñuy def wàllum dialyse googee nag banditisme dëgg lañ ca gis jëm ci mbirum ger ba mbir ma yóbbu nañ ko ca kanamu procureur góor yu amoon feebaru xel ba wér la l'observateur xëy jox kàddu gi journal Futurs Médias bi ne ca centre Ansoumana Dione ba nekk ca Kaolack lañ doon fajoo Mamadou Diop am xelam moo demoon mu ni bi ko mbir mi dalee ñépp ko beddi woon mu doon taxawaaloo ko toltolaan ci mbedd yi waaye sant na yàlla ndax bi mu wéree nit ñi jëlaat nañ ko boole ko ci seen bopp moo ñi ngi ne moom mi ngi ciy jànkonteeki jafe-jafe ndax ne moom it dafa tàggu woon ak xelam bi ñu ko fajee ba mu wér ba dellu ci njabootam léeg-léeg mu dundi jafe-jafe bi ko gën a metti nee na ab dëkkandoom moo ko wax woo ko ba mu wuyu ko mu ni ko dof bi kañ nga wér